mbokk yi assalamu alaykum ñu ngi len di bal ak di len balu ak di len ziaré di len né déwonati ni ngeen ko xamé wa sigi cior magal nañu korité moy ngextelu wéru koor ak ci ay anam nak ki nga xamanteni ñu bëré rafetlu ñu ko lu ko waral moy bërepp bu ñu nekk ni nekk suñu gannaaw moy kër gi nga xamanteni tay mom lañu défar ngeen ñu mën fa jullé muy ab bërepp bi nga xamanteni tay fofu lañu jullé korité ndax xam ngeen ni juma bu mag bu sigi cior dañ ka tej ngir mën ka défar wanté nak défar bobu ba tay xeyna dafa yéx ba taxna kilifa yi fa jotta jël kaddu jëlé ko ci imam ratib bi di cheikh ismaïla aïdara jëlé ko ci gouverneur bi ki di gouverneur diwanu sigi cior moy geydji diouf jëlé ko ci mit nga xamanteni koku le maire ousmane sonko yebal fi moy idrissa diouf mom mi ñu dënk mbirum juma yak jakka yi démé ni tamit ki nga xamanteni mom moy seydou sané nek président conseil d'administration bu sogem bi nga xamanteni wa cdao ñoko fi yebal momit di rafetlu di ñaawlu li nga xamanteni kon gis nañ ko tay ndax yen ñi tek beut li nga xamanteni lolu moy beureup buñu jullé nénañu nak buñu sañon sigi cior am beureup bi nga xamanteni tolluna ak mengoway dekk bi xamna dañ leen di déglu ku nekk wax li nga xamanteni mom lañu jotto sétlu situation buñu nekké ni waxna lu war nit ñi defuñu ko man duma ci wax dara gis ngeen ko dekkang nekkangel ci ak ñun gis nga barke de mbalañ indi di pour yeen ventilateur barke de mba bi lañu def bunte yi ci tangor ci souf bu tawé yeb dey toy ñu ne premier juma jigen soor lolu war ngeen ko rus politiciens yi ak julit yeb la wax legui nañu gor ñu la bal suñu xol yi ñu mëna nek ben ñu baña dépendre ci politique bo xamné du défar défa yakh mosquée bi patrimoine classé la donc ñun ministère bi nga xamné mo yoré lolu moko wara def ñun peut-être collaborateur lañu def dañu and ensemble ak état bi pour mën ko liguer donc du lo xamné dañ ko gal suñu mbag pour ñu war ko def itam dañu ñew fekk mu am ci fu mu jaar yoon équipe bi nga xamné ñoom mom lañu outu ñoom ñoko signé ñoom ñoo défar contrat bi taxaw na bobu ñun jël guñu pouvoir bi kon bu ñewé lan lañ wara def saisir dossier bi def nañ ko dem nañ tok waxtaan ak ñoom xam nañ né patrimoine classé la donc du suñu rôle ñun sax ñu ñew di ci tabax lan lañ mëna nek comme partenaire suñu espace la rek ñew liggéey ak ñoom ci loolu té loolu ñi ngi ci commencer di discuter ak ñoom waxtaan na ci ak imam ratib bi man mi waxe personnellement dem na ba toxo mom waxtaan ci ak mom donc ñun toutes les mesures yi nga xamne war nañ ko jël ñing koy jël fu mu nekk ni di len bal wax te ci bes bi di len bal ak itam mais duma ko nubute dafa am luma nakhri musuma julle ci jakk bu ñaawé ni jakk ci gensor bi te dama koy wax ñepp degg ko ku gis li kenn mënu ko rafetlu bu fekke li moy xar kala muy neegu yalla billahi yak japp na ni yeen gobu ñun ñi gobu yalla parce que yalla ku ko gom dang koy wet dang koy fonk fi ngay julle dafa wara sel dafa wara rafet ndax l'islam ak tar ñu and suñu mosquée bi nak tarul dara dañ ko waxante te de waaw lool moy deug ñan ñoko mën ñan ñoko mënul xawma lool ñun citoyen ak julit rek lañu doon waaw ñun nak wa diaspora men fekke nako plusieurs fois ma ngi fi julle ñun nañ ci def suñu jéggu yu woor ya xéti patrimoine classé li la li est cour la fi ay hut la han ndax mënu ñu génné li def fi chapiteau bu moderne bo xamni de nga mam ñi mënu fi julle jullu bu sel lolu mënu nek on n'est pas forcément obligé ñu tabax en dur té ñaawlu nañu ñu taw ci zien so nu mel zien so fuñ ko dëgg fu mu tollu ñu nek ci jakk bu melni c'est vrai fidèle ñew nañu parce que yalla lañu gëm bu doon ci naaj sa ñu julli parce que yalla lañu gëm mais zien so mérité na lu ëpp li néna sax barki dëmb xaw xéñ lañu defal bunti
lolu ñaawlu nañu ko té ñaawlu mënul tollu fi nga xamné tay c'est vrai maire bi ñu néwon fi joto dañu commencé liggéey ak ay arab mu dem ñu commencé liggéey bi covid bi bu mu commencé di fi taxaw parce ñom ñuy doon ñoyé kenn tukiyutul kenn dematul mais buñ doon def lu ñuy wax passation service jot nañu wax ni jakk ji lepp li nga xamné amna zienso té jotuñu ko défar suñu yéné amon nañ ko mais jotuñu ko défar ñun duñu dara mais institution bi mo am mana japp leen si ngeen défar bu jéxé duñu né madem ba moko défar wala dawda moko défar mais kër diiné la kër yalla la kenn momu ko kenn défaruko yalla mo koy défaral bu fa mais tay buñu démé tollu tay ñu gis ni mosquée bi néwul di évoluer fu mu tollu dembe tay la gëna pirate parce que tay li buñu continuer ni même nawet xamna ni kenn du mëna julli fi lolu massible la motax may dëggaat encore imam di dëgeural man mi gëm ni depuis ñu jël indépendance ba tay fi lañuy jullé grande mosquée lañuy jullé gouverneur fi lay nek imam ratib fi lay bokku tay déglu nañu khutba eliman cherif aydara bi nga xamantene ginaaw bu mu fatilé li nga xamantene nonu la julit wara doxalé koram ak mu wara doxalé digentem ak moromam ñu rafetlu ko lol parce que buñu rafetalé nekkin bi rafetal suñu digënté ñun ñëpp loolu mo mëna tax ñu am jamm ci suñu digënté mais mëna tax ñu am jamm ci société bi jamm ci dëkk bi loolu amna solo mais imam ñëwaat na xamal ñëpp situation bi nga xamantene moy situation grande mosquée bu Ziguinchor mu nekk situation bu metti nak ndax yaqku yaqku bi jegi na dayo mais may fatali rek ne mairie Ziguinchor amon na projet ak ses partenaires pour ñu défarat ko ligue bi commencé won na amna taxaw na mais équipe bi fi nek ak ñi ko tambalé won ñoo ngi fi dinañ ci ñëwaat leral askan bi li waral lolu mais ñun luñu soxal moy ñu jël situation bobu xamal ko suñu kilifa yi notamment monsieur le président de la république son excellence Macky Sall pour que nous muy jappalé kéru diiné yi nu muy jappalé diiné bi ci sénégal yépp mu jappalé ko Ziguinchor pour que ñu défarat mosquée bi ci anam yi nga xamantene anam yoyu lañ ko wara défaré mu nekk lu am solo parce que juma grande mosquée Ziguinchor gis nañu né patrimoine historique la dañ ko classé patrimoine historique mondial donc war nañ ko topato ndax patrimoine buñu bokk ñun ñep ñun julit yi yep la julit yi Sénégal ak julit yi aduna bi yep waaw ni ngeen ko déggé kon li kaddu yi kaddu le kilifa yi yëkëti ndax ak mettitu xol lañu jullé tay fi nga xamanteni fofu moy bërepp bi té Ziguinchor lu mu am ci kangam lu mu am ci kilifa kon nak ñu ngi xaarandi nak muy nguur gi moy képp ku mëna duggal loxom dal ba Ziguinchor julli bi ñoo may julib tabaski ñu jëlé ko ci anam yi nga xamanteni ay anam yu war lay doon ndax neegu yalla matna fonk.